salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen bûche de Noël façon Raffaello gis nga ko 4 nen lañ jël 4 cuillères à soupe yu fees dell voilà mooy 125 grammes de sucre ñu boole suñu nen ak suñu suukar def ci benn pincée sel daal di commencer bati gis nga ko noonu lii moom boo ko bëggee def nga yor batteur bi parce que sinon di nga bati ba sa loxoy metti xanaa ngeen nekk ñaar bu ko defee suñ ko batee noonu ba mu doubler voire tripler de volume li may def mooy ñëw def ci benn kubéeru extrait de vanille ñaari cuillères à soupe d'huile neutre ñaari cuillères à soupe d'eau daal di continuer batiwaat tuuti gis nga ko bu ko defee nag lu may def mooy ñëw incorporer sama farine bi tam 125 grammes la c'est-à-dire 4 cuillères à soupe yu fees dell bu ko defee lu ñuy def mooy ñëw incorporer ko ci en 3 fois gis nga ko noonu boole ci nag tamiser sa farine comme ça du am benn grumeau lii nag c'est extrêmement délicat booy incorporer farine bi accélération bi moo tax muy gaaw nii mais da ngay soulever ndànk di teg comme ça bulle d'air yi nga xamante ni bii jël na ko mu bañ ko perte loolu mooy tax ñu am pâte bu aéré buñ ci paree ñu jël suñu plaque def ci ndox teg papier sulfurisé bi ndox boobu ñu ciy def ñuy permettre mu teel ñu suñu papier sulfurisé bi dafay adhéré ci plaque bi bu ko defee nag ñu ñëw sotti ci suñu mélange étaler ko carrément ci plaque bi daal di koy dugal ci four bi 180 degrés à 15 minutes à 180 degrés mu daal di ñor xom ñu daal di ñëw teg beneen papier sulfurisé ci suuf daal di dindi bi nga xamante ni bi moom lañ ko toggee woon bu ñu paree nag utiliser papier sulfurisé boobu pour rouler suñu gâteau daal di koy rouler waat ci benn torchon dugal ci frigo bi ma togg sirop après naa leen wax sirop bi la nag lan la muy bàyyi ko foofu muy ñor ñoo defar suñu ganache bi tam noonu la yombee 200 grammes de chocolat blanc 200 grammes crème liquide ñu jël benn 100 grammes bi moom lañ ci tàngal noonu sotti ko ci gis nga pour seeyal suñu chocolat blanc buñ ko seeyalee ba mu seey ba su seeyul nga defaat ko 30 secondes rek ci micro-ondes bi mu seey nga ñëw incorporer beneen 100 grammes crème liquide bi nga xamante ni bi dafa war a sedd voilà bu ko defee ñu incorporer ko ci moom tam en 3 fois yëngal ba mu homogène ñu ñëw filmer au contact dugal ci frigo bi li gën nag mooy ngeen def ko ci veille bi ku ko mënul def ci veille bi bu dee ci jour bi nga ko def nga dugal ko minimum 2 heures de temps au frais bala ngay ñëw di fouetter nii man nag dama ci yokk 125 grammes de mascarpone voilà mooy potu mascarpone boobu xaaj bi laa si def fouetter suñu chantilly pare suñu ganache pare ñu teg ko de côté ñëw nag imbiber suñu gâteau gis nga ko sirop de clémentine bi ma doon defar moo nekk nii ñaari clémentine laa pressé ñaari kuddu suukar yu mag daal di koy togg ba mu nekk sirop ma daal di ñëw teg de côté gis nga ko noonu imbiber sama gâteau ba mu tooy xepp ma ñëw étaler ci sama ganache gis ngeen ko noonu comme nu leen koy vidéo bi wane ma rouler waat ko voilà instant bi nag dama ci fàtte woon def sama Raffaello yi waaye dama ko bëggoon daggati ci biir fàtte ko mais yéen bu leen ko fàtte bu ko defee ma pare côté yi sama bûche ñëw rafet lu may def rek mooy jël sama desitu ganache chocolat blanc ñëw di ko def ci kaw gis nga ko noonu dama ko ciy diw jël sama temps diw fépp ba fépp am gis ngeen ko noonu voilà ma def ci côté yi waaw voilà defar ko ba mu nice ma jël sama kii rek daal di xoos gis nga noonu ñu koy xoosee mu def ay griffe ko amul loolu fourchette rek ngay jël gis nga soo defee nii mu jox la rayures yi nga jël sa noix de coco daal di ci wis boo wisee noix de coco yi ba pare nag nga daal di defaat tuuti ganache ci kaw daal di jël Raffaello yi def ko ci nga samay suprême de clémentine bi ma confitué ba pare ba fay gaz bi rek dama jël suprême yi def ko ci confiture bi bàyyi ko mu seddaale si gis nga samay suprême de clémentine rafet ma jël sirop bi daal di ko ci wis noonu pour gën a rafetal sama bûche mais bûche bi neex na mes amours neex na bay bëgg a dee même mon mari chéri nee na ma même ba mun lii mënatoo ko donc bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimer soo amee ay questions ci commentaire yi la merci d'avoir suivi